dellu see wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhu alkitaba walhikmata wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wal azizul hakim. lan la ca yàlla teg zalika fadlullahi yu'tihi man yasha walaw zul fadlil azim. na mu leen ko digga woon te bu jëkk fekk ñoo xam ne jànguñu xamuñu dara ci yàlla, xamuñu jara ci diine, mu xamal leen yàlla, jàngal leen xikma, xamu xarala. wa axarina minhum, loolu defe naa ñëpp nee nañ xam nañ ne ayatalaay ca Iran ñoom nee nañu dellu seg yonente bi la yàlla yokku. kon bu nee mën a démb mën a tey loolu rek dëggal na yonente yàlla boobu yàlla naka ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-naasa yadxuluuna fi diini llahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. jalla jalaalo loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw. jalla jalaalo ey muhammadu arsala lilaay. iza jaa nasrullahi wal fath, ndax bàyyi lay amul ndimbalal yàlla li mu daj ci ooteem bi bu doon mbindeef mën na kaa fay wax naa ne duñ ko fi fekk dañu koy nettali rek, ndax ñeneen ñi ko jéemoon ñëpp daan wax na ay maadi yu la ñoom ñëpp alko nañ ba mu des maadi yu mukk ma ndoy ak Alassane Thiaw wala déet amul kenn koo koy comparé ndax bii laa bële la ñoom ñépp alko nañ, ndax moo waxal boppam ne li ma oote ku ko oote te yàlla yi oote law la nee na ren ba déwén nga tàkk jëppët baa suuf lekk la. bay lay dafay toog 26 ans di oote dina alko léegi mu alko 23 ans ya mu amoon démb yàlla dollil ka ci 3 ans muy 26 ans. am de 23 ya mu amoon mu neex yàlla, yàlla dollil ka ci ñetti at mu xaar doomam ji di Rawula Isa. wax na ndeysaan ba mu toogee ca ngapparo mbokk yëpp wër ko limaamu dañu laa bëgg a jubbaale ak tubaab yi, ñoom doole ji ñu yor amuloo ko, te nag sabab bu fitna di tukkee ci yow jëm ci ñun wallaay limaamu xamul ngeen si lool. nit ko dal nga, nit ko baax nga, nit ko lewet nga, waaye mu ne leen lii may wax du sama waxi bopp, yàlla moo ma yónnee ci nit ak jinne. mu ne mu àddina desoon benn bés booba jant ba lang ba suuf ba mu des genn wàll ga, yàlla dina téye genn wàll gi ba li may oote mat bu matul ngu ne sii dina ko mottali. bu neexoon yàlla weddi 40 ans ya mu amoon oote 26 ans muy 66 ans muy limaamullahi 66 mooy lan allah alaay ndax da ngeen bëgg ma dàq meddam yàlla yi medd yàlla yi tani yàlla yi ñëw ngir xéewlu ci meddam yàlla mi. kii la moo wax Isa n'est comme l'éclair en effet part du levant et brille jusqu'au couchant.
ainsi en sera-t-il de l'avènement du Fils de l'homme. waxul fils de Dieu, fils de l'homme, l'homme avec H majuscule, kooku mooy kan limaam nga xam ne moo ko uf di seede ne li may oote bu matul mu ne sii dina ko mottal. Où que soit le cadavre, là se rassembleront les vautours. Dakar gi bàyyi lay ootee 1857 lañ ko fondé proté booba 1600 la amoon ci ay habitants 1600 bi bàyyi lay di génn àdduna 1909 Dakar mu ngi ci 25 000 habitants. kon bàyyi lay ba mu ootee nit ñi commencé nañu di ñëw jóge 1600 ba 25 000 habitants. 143e anniversaire Dakar mu ngi ci plus de 4 millions habitants. waaw incha allahu laay dina ñëw ngir gëm baa ñu ñëw ngir xewlu si. ni jiitu bi ngay feeñ bi Dakaroo ngi woon fii waay yesiwul xameesul woon turam woo waa gox baa la lay tax leen ci zikri lilaahi ñu gëm yàlla gëm bay la waaw